assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di ko màggal ca màggalin ga gën a kawe, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan yàlla mu defal nu tawfiq defal ko mboolem jullit. mbokk yi dafa am ay kàddu yu ma leen bëggoon a digtal ngeen dégg ko, gannaaw bi nu def ci ay leeral yu gàtt insha allahu taala. noo ngi leen di jéggalu bu baax nag ci kàddu yin leen bëgg a digtal, ndax ay kàddu la yu diis lool ci noppi ab jullit, waaye ngeen jéggal ñu rekk ndax dañ cee bëggoon a def ak leeral insha allahu taala. nu déglu kàddu yi. noo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci saw tur ak saw sant. man la Mouhamadul Mourtada Mbacké moom Serigne Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad alale borom Tuubaa te di jaamam. noo ngi dellu siwaat bëgg a yëkkatiwaat kaddu yoo xam ni lu dëggu la ci ñun tey lu nu ñor la tey mooy kaddu yoo xam ni kaddu yu dëggu la ci ñun di kaddu yoo xam ni mooy liy dëgg ci sunu xol nu koy wax. mooy si Ahmadul Xadim nanu xam ni képp koo xam ne def nga ko yàlla na nga xam ne xeeb nga borom Tuubaa, mel nga ni fekk nga magum téeméeraat nga def ko gone fukki at ak ñaar. képp koo xam ne def nga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeeb nga borom Tuubaa. borom Tuubaa du moroomam yàlla mii li muy rii borom Tuubaa du moroomam borom Tuubaa ko dimbali, borom Tuubaa ko sàkk, borom Tuubaa ko lu mu am na ko sante borom Tuubaa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu am ak lu mu xam ak nu mu mel na ko sante sëñ Tuubaa ko dimbali. kon mbokk yi loolu mooy kàddu yi ma leen doon digtal. leeral yi nag ci ñetti mbir lay aju insha allah. bi ci njëkk mooy kii nuy taggin goo xam ne dañ koo yëkkati ba gën koo kaweel sunu borom, màggal ko ba gën koo màggal sunu borom, kooku bëggoon naa fàttali mooy kan ak lan moo mas a nekk ci position wam ci lu mel nii. waaye ki doon waxit bëgg naa bàyyiloo nit ñi xel mooy kan ak mooy ban genre. waaye ñun ñi nga xam ni déglu lañuy def ñooy ñan ak lan moo war a nekk sunu taxawaay ci lu mel nii ak fi réew mi toll ci ji jamono, nu bàyyi ko xel. bi ci njëkk mooy kim doon tagg di wax ni moo gën a kawe yàlla, moo gën a màgg yàlla, di wax ni moo dimbali yàlla ci ay kàddoom. kooku muy wax mooy Sëriñ Tuubaa. ci li nu ko xamal ñun waa Sénégal ba ci waa àdduna li ñu ko xamal mooy doonoon na ku baax, ku bëggoon lislaam lool, bëggoon yàlla lool, bëggoon yonent bi lool, wàccee woon boppam lool ci kanamu sunu borom tabaraka wa taala bu nu sukkandikoo ci am njàngaleem. li ma bëgg a fàttaliwaat mbokk mi doon wax mooy ki muy tagg su fekkoon mi ngi dund ba tey di dégg kàddu yi mu wax, mooy njëkk a jugal boppam dindi wax ji ba mu set wecc. ndax wax ji ci boppam da ko njëkk a dindi ci ay mbindam. Sëriñ Tuubaa dafa mas a bind ci ab téere ni wallahu rabbi ajtadi wa huwa karimu taqabbul al a'mali minna wa arumu ghufranahu wa lutfahu wa rahma huna wa hanna li jami'i al umma. Sëriñ Tuubaa dafa bind mu ni yàlla mooy sama boroom man, kon loolu leer na. yàlla mooy sama boroom man, te moom yàlla mooy ku màgg ki ku tedd ki lool ba dara dëndalu ko. loolu sëñ bi wax de. sëñ bi wax ni moom yàlla moo mii nag nga xam ni dara dëndalu ko te mooy ku màgg ki di sama boroom, maa ngi koy ñaan mu nangul ma samay jëf. moom rekk lay sàkku ci moom. loolu la sëriñ bi wax mu ni maa ngi sàkku ci moom it mu jéggal ma mboolem samay bàkkaar ak samay njoomte. may sàkku ci moom mu ñeewante ci man, waaye may sàkku ci moom mu yërëm ma lool. loolu lay sàkku ci moom di ko sàkkul mboolem xeetuk Seydina Muhammad. loolu la sëñ bi wax fii muy benn.
ñaareel ba moom sëriñ bi ñu doon tagg ba di ko gën a màggal yàlla sunu borom dafa waxaat ci ay kàddoom ni idil muridu laa yuridu abada gayra rida arrahmani xaytu qasada. daf ne ki bëgg yàlla dëgg nee na du bëgg mukk du bëgg ba faw lu dul ngërëmal sunu borom mu di yàlla. fu mu mën a jëm ngërëmal sunu borom rekk la war a sàkku, warul sàkku ngërëmal kenn. kon lu waay di wax sàkku ci ngërëmal yàlla mu jeex, bul ci sàkku ngërëmal kenn. loolu la sëñ boobu jàngale di Sëriñ Tuuba. ba ca topp mooy dafa mas a wax ci am mbindam ni fal muminu alladi ila mawlaahu yakunu dan qiyaadin la hawaahu tuuba liman yaquuduhu xijaahu duuna hawaahu li rida mawlaahu. daf ni ab jullit bu gëm yàlla dëgg day dem ci sun borom wuti la nekk ca sun borom, dem wommatu ci kanamu sun borom topp yàlla te bañ a topp bànneexu bakkanam. mu ni xéewal aljanna ñeel na képp koo xam ne am xelam mu sell lay jëfandikoo ngir topp yàlla sun borom, waaye du topp bànneexu bakkanam mukk di sàkku ngërëmal nit ñi gërëm ko wala nit ñi bëgg ko. loolu la wax de. nee na ki am xel dëgg te doonub jullit day sàkku ngërëmal yàlla ci ay waxam ak i jëfam. loolu la sëñ boobu wax. kon li waa ji wax ci sëñ bi bu ko sëñ bi fekke woon mooy njëkk weddi kàddu yi, dana ko noppiloo. bi ci topp mooy ki doon wax mooy kan? mooy ab saay-saay bu bon lool, mooy ab kàccoor bu bon lool, mooy ku yaradiku lool ba àgg ca lool ja. dañoo toll ci réew mi fan yu néew yu jàll ku ñuy wax Macron wax ay kàddu yu ñagas ci rasulullah, wax ko ci kàddu tubaab. ñu baree bari ci réew mi dégguñ tubaab, olof lañ dégg, waaye ñu firi ko ci réew mi ba ñépp xam li Macron wax, di ko mettilu di ko naqarlu. xolu jullit ñu baree bari naqari ci kàddu yooyu. waaye li Macron waxoon, li kàccoor bu bon bii wax moo ko gën a bon. kii waxam yi muy wax moo gën a ñaaw, gën a bon li Macron wax, wallahi alazim. Macron kàddu yu ñagas la teg ci kaw Muhammad alayhi salaatu wassalaam. kii nag wax ay kàddu yu ñaaw yu bon ci yàlla ak yonentam. gis nga Sëriñ Tuubaa mi muy wax dafa mas a wax ni antal karimu anal qadimu dëhran udimu fii ka sanaa i. nee na ko yow Muhammad yow yaay ko màgg, yaay ko tedd, yaay ko kawe. man mii nag di Sëriñ Tuubaa maay sa mbindaan, maay ko suufe kii. ba faw damay dëkk di la tagg ak di la topp. loolu la Sëriñ Tuubaa wax. loolu dafa war a leer ci bopp képp koo xam ni yaa ngi dëkk ci réew mi wala nga di jullit. kon ku jógati naan ñu sëriñ bee wax lii ci yàlla wala moo mag yàlla wala moo bind yàlla, dañ laa war a duma ba nga saw say tànk. loolu dafa war a leer. képp ku bëgg a jël yàlla di ñu ko tuutalal wala Muhammad di ñu ko tuutalal, dañu laa war a caw ba nga saw say tànk. parce que mbir yi dafa bëgg a ëpp mbokki jullit yi. waa réew mi nag ñi nga xam ne biñ déggee ñu wax yonent bi kàddu yu ñaaw te Macron wax ko, dañoo jógoon ñoom ñépp yor seeni drapeau, sol seeni dàll, dem ay dëkk ki dëkk di manifester di naqarlu kàdduk Macron gi. man dey wallahi ñaawlu wu ma dox ba bu ma fekk ànd naa ci bu baax, d'accord naa ci bu baax, bëgg naa ko. waaye nag liy waa ji wax nii moo gën a ñaaw li Macron wax lool, gën koo bon. te waa ji ñu xam ko mu dëkk ci suñ biir. ñun dañoo am njiitum réew mu tudd Macky Sall. képp ku waxoon Macky Sall di ko méngaleeg ab kalbo, maanaam ku jëloon Macky Sall di ko méngaleeg ak kalbo ci réew mii di Sénégal, wallahi alazim doo fanaan sa kër, kaso ba ngay fanaani. te lii waa ji wax nga jëloon Macky Sall méngale ko ab kalbu moo ko gën a oyof. mais ana jullit ñi, ana ñi nga xam ni am nañ sañ-sañ ci lu mel ni dindi ko. gis nga bu ñuy manifester ak di xeex ak di naqarlu, nañu naqarlu genre kaddu yu mel nii nga xam ne mooy kaddu yu bokkaale pire. te kiñ koy waxal bëggul kaddu yi, wallahi alazim bu doon sëriñ baa ngi dund
bu déggee kàddu yi dana ko metti lool léegi mu jóge fi nag ñu di ko wax am ñu koy fettasu di ci kontaan di ci bëgg gis nga lii mu wax moo gën a ñaaw li Macron wax. léegi nag ñoo ngi noonu li ma ci bëggoon leeral rek mooy ki doon wax saay-saay la bu bon ak tur wu mën a wuyoo nag ak ku mën a doon ci àdduna li mu wax waxi kàccoor la waxi saay-saay la waxi ku bon la lool. li jaadu woon ci moom mooy jàpp ko duuma ko ba mu saw ay tànkam xamal ko ni ko yàlla suñ boroom du moroom yàlla boroom la yàlla suñ boroom du fawukaay yàlla moo ñu bind dañu wërsëgal moom àdduna yàlla du fawukaay yàlla du caaxaanukaay yàlla kenn du ci kaf kenn du ci ree kenn du ci wutee am bokki jullit yi suñu borom dañ ko war a màggal yëkkati ko teral ko di ko jaamu ndax loolu tax mu bind ñu ñun ñëpp ay bindee fi suñu borom lañ. Sëriñ Tuubaa mi muy wax jaamu yàlla la loolu la mës a tuddee boppam Sëriñ Tuubaa mi muy wax jaamu yàlla la te loolu la mës a nangu loolu la mës a dëkkal ci ay noppi taalibeem. léegi nag taalibe yaa ngi koy dégg duñ ko noppiloo moom mii di wax loolu daal laa ci bëggoon leeral bokki jullit yi di wane ni man samay kaddu naqarlu la lool wane ni lu ma metti la lool aw ma nag benn sañ-sañ ci réew mi aw ma benn kaddu gu kawe ci réew mi waaye lu ñaaw luñ fi wax danaa wax ci sama kaddu naqarlu ko lool wane ni kii wax lii ab saay-saay la ab kàccorloo donte dañ doon wax ni Macron démb ab saay-saay la ndax li mu wax rasulullah kii moo ko gën a bon li mu wax. yàlla nañu sunu borom tabaraka wa taala saxal ci gëm yàlla yàlla nañu yàlla saxal ci topp yàlla yàlla nañu yàlla saxal ci tawxiid lépp lu yàq sunu pas-pas yàlla nañu ci yàlla musal yàlla nañu yàlla defal jàmm fi dunya wa fil axira defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.